ñii diglu musique nañ bàyyi diglu musique tey diglu alxuraan ñii diglu musique fu ñu mën a nekk ci àddina maa ngi leen di woo ñu bàyyi diglu musique tey diglu alxuraan. li fi Sénégal gi li fi ay waykat yoo xam ne sëriñ bi maanaam liñ fàbbi ci ñii woy jeunesse bi waxambaane yi liñ ci fàbbi kenn ko xam nu mu toll jigéen ñeeg waykat yu jigéen yeeg waykat yu góor yi yëpp ci yem nag ñooñu maa ngi leen di woo ñu tuub dellu ci yàlla su ma leen mënalee dara maa ngi leen di woo ñu tuub dellu ci suñu borom yàlla subhanahu wa taala ndax kat garaaw na lool nga faatu nekk si biir bàmmeel nit ñi di bànneexoo loo xam ne yow da nga ko daan amal ci ay guddi ay nit di fa caaxaan nekk si biir bàmmeel loolu attanoo ko loolu dara jaru ko dara wallahi dara jaru ko maanaam dem àllaaxira bàyyi fi ay xeeti aasaar yoo xam ne jeexit yoo xam ne sëriñ bi nit ñaa ngi koy toog di ko jëriñoo nit sax da koy maa ngi jum naan jëriñoo waaye di ci loru sax laa bëgg a wax dégg nga nit di ko diglu sax bam jógo ci dugg ci ay caaxaan mas ngeen a gis kuy diglu alxuraan ba yàgg maanaam mu jug jëm ca caaxaan yi déedéet kuy diglu ay musique mooy dem ba yàgg muy dugg ci ay xeeti caaxaan man musique lu ci nekk sax laa xamut lan moo ci nekk boo bëggee féexal sa xol alxuraan dafay néewut moom du yem ci féexal sa xol bi waaye da koy dalal ala bi zikrillahi tatma innul qulubi